xam naa dem nañu ci ba léegi ñu ni colonisation amatul am nañu liberté am nañu indépendance waaye dara du ci dëgg tey lañu gën a nekk colonisé abadan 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 yàlla xam na ko woote Lamine Gueye ak Senghor te Senghor gañe bi tubaab yi yëgee ni baykat yee tax Senghor gañe dañu daldi indi masla daldi woote ca Paris wax ni li gën a baax mooy rekk ñu jubale leen comme ñaari siège lañ doon xëccoo kenn ku ne jël benn siège Senghor ni moom bañul loolu waaye buñ ko mayoon itam mu diisoo ci ak Serigne Babacar Sy ñu ni ko loolu baax na mu yónni Joseph Mbaye ci Serigne Babacar Sy Joseph Mbaye ñëw wax ko Serigne Babacar mu ni ko loolu na mu tudd fokk lu ne dafay am tur loolu na mu tudd wax ma ko yéena woteeloo baykat yi wote ba noppi ngeen won leen ni seen carte amul njëriñ